ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani waj'al kalami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax di leen nuyu di santaat yàlla bu baax ci jataay bi di ñaan yàlla mu nangul na ko te di Sëriñ Tuubaa ginnaaw loolu nag doon wax ci lu aju ci alquranul karim yaakaar naa jaar nañ ci lu bare bari ci anam gi mu wàcce ak niñ ko dajalee ak lu aju ci bind geeg yëpp wax nañ ci am na loo xam ne keroog daa àggutoon moo tax moom laay njëkk tàmbali moo tax di ko wax ci tuuti rek mooy xiraat yi dañuy wax xiraat yi alquran waa am ñaar yoo xam ne bokkuñu mu ne wax alquran ak alqiraat quran mooy baat yi nga xam ne moo nekk ci téere bi qiraat nag mooy anam gi ñu koy jànge anam gi ñuy jànge alquran nag ay jàngin la keroog wax nañ ne xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ci ne alquran dañ ko wàcce ala sabaati ahruf teewul bi sayyidina Usmaan radiyallahu anhu di bind luwaat ñu dajee alquran ci bind ko mu dib kaamil waxoon naa ne loolu it bindoon nañ ko yonent bi ci jamonoom lañ ko dajale luñ ci masa bind dañ koy denc ci néegam saxaaba yi di ko mokkal ba jamono Seydina Abubakar ndax yonent bi ba mu fi jógee ay bi mujj wàcc ak bi fi yonent bi jógee juróom-ñeenti fan la juróom-ñeenti guddi la moo tax boobu dajewut ci benn kaamil waaye Seydina Abubakar moom moo ñëw ñu dajale ko ci benn kaamil boobu moo nekkoon Seydina Omar ginnaawam soxna Xafsa yor ko ginnaaw ba nag moom la Seydina Ousmane wax Seyd ibnu Saabit ak ñoom àndoon ne leen nañ ci dem bindaat ko ba bind ci juróom-ñaari kaamil saxaaba yi daanañ mokkal alxuraan am ñoo xam daanañ bind seen bindum bopp kenn ku ne nag la nga yoroon ñu dindi ñu bàyyi maanaam nga xam ne kenn sañu tuta bind seen bindum bopp da ngay bind ci kaamil bi nga xam ne moom la Seydina Ousmane binde ci kaamilu Seydina Abubakar ba mu binde ko ci kaamil ba nga xam ne moom la day demal ci yenn jamono yonent ba alayhi salaatu wasalaam bu ko defee nag jëmmi kaamil boobu xiraat yi day wute waxoon naa keroog ne loolu lépp yaakaar naa wax nañ ko keroog mooy xiraat maanaam baat bi benn la waaye niñ koy waxee leen day wute gis nga nun bu ñuy jàng dañuy def imaana boo xam ne nga xam ne abasa wa tawalla an jaa'ahul a'maa loolu jàngin boobu fi ne am na ñoo xam du njàng loolu abasa wa tawalla la ñuy jàng xam ne baat bi benn la waaye anam gi ñu koy waxee mooy wute bu dee imaana bi ñuy def nii xam ne mel na ko bëgg a boole fatha ak kasra wa tawalla léegi am na ñoo xam ne dañ ci ëppal wa tawalla léegi waaye lu mën a xew imaana boobu fi ne juróom-ñaari jàngin yi juróom yëpp dañ koy jàng fi ne ba mu des ñaar ci ñoom Ibnu Kasir moo ko dul jàng ak Hafs waaw Aasim waaye ñi ne ñëpp dañ jàng imaana boobu kon jëmmi wax yi ni mooy wuute léegi nag xiraat yi mooy bi ko Seydina Ousmane bindee anam gi ñu doon jànge baat yi la fi desoon ndax jamono yonent bi wax naa ne bari na kenn ku ne ak ni ko yonent bi jàngale ndax boobu arab yi itam seen i jiir daa bari loolu lépp leerloo nañ ko yaakaar naa lu jar jaaraat léegi nag li fi desoon nag ci anam gi ñuy jànge nga xam ne saxaaba yi daa nañ ko jànge taabi'un yi jëlee ko ci ñoom loolu moo fi des day ay njàngin saxaaba yi am na ñu siiwoon ci ay jàngkat alxuraan ku mel ne Seydina Ousmane ibn Affan ak qaari la woon boo xam ne jële moom ñi dañ daa jële ci moom ku mel ne Seydina Ali ibn Abi Talib ku mel ne Seydina Ubay ibn Kaab Seydina Zayd ibn Thabit Seydina Abdullah ibn Mas'ud Seydina Abu Darda ak ku mel ne Seydina Abu Musa al-Ash'ari ak ku mel ne ak ñeneen ak ñeneen ñooñu mooy ñi nga xam ne ay qurra lañu woon nga xam ne anam gi ñu déggee yonent bi daa ko jànge kenn ku ne ñoo am nga sa njàng lu bopp nga xam ne foofu dañoo wax ne lii mooy qiraatu Abdullahi ibni Mas'ud masalan wax ne lii mooy qiraatu Ubay ibn Kaab lii mooy qiraatu Zayd noonu lañ ko doon teg
waaye boobu binduñu ko anam gi kenn ku ne day fexe ba dem ci ab saxaabi xam nam doon jànge te ndégge ko ci yonente bi ngay jànge noonu jamono taabi'un yi nag rawatina ci mujj gi sax la yàq bari te ñuy déggatuñu arab waxoon naa keroog nga xam ne ay bi buñ ko mosut xam nga jamono yonente bi mosuñu ko woon te ñëpp ko daa xam waaye mujj buñ ko mosut nit ñi dañ ko yàq di jaxase ci lañ nag tàmbali def farlu nag ci kenn ku ne seet ilimaan yoo xam ni dégg na ci saxaabi yi bu wër mu dégg ci yonente bi aw njàngin nga dem ci moom mu jàngal la ay bi diñ koy jànge alxuraan gépp ba mu jeex loolu nag mën nañ ne ñi ci gën a siiw juróom-ñaari njàngin yi mooy ñi nga xam ne ñooy askan juróom-ñaari njàngin yi mooy juróom-ñaari jàngkat yoo xam ne moom ci lañ jànge alxuraan nga xam ne mooy xiraat yooyu bu ci ne am ay riwaayaat am na ku ñëw Abu Amr ibnul Ala xiraatu Abu Amr ibnul Ala ak ku mel ne Abdullahi ibnu Kathir mi ma waxoon léegi ku mel ne Abdullahi ibnu Amir Yaxsubi ak Asim ibnu Bahdalat al Asadi ak Hamzatu ibnu Habibi Ziyad ak Nafi ibnu Naqim wala ibnu mi nga xam ne mooy suñu njàng noonu ak Ali ibnu Hamzat al Kisaa'i juróom-ñaari ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom xiraat yëpp mooy si xiraat yi ci ñoom la jaare ñoom it kenn ku ne day nit ku baax ku yiw ku sell ku ragal yàlla ku ñu xam moom mu jëlee ci ku ñu xam ba mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ seetloo Seydina Ousmane xam nga kaamil bu ne dafa am gox bu mu ko yónnee woon keroog wax naa ko am na bu mu bàyyi woon ci Madina Munawwara xam ne mooy daarul xilaafa indi ko tuddee al mushaful imam waaye yónnee woon na Misra yónnee Basra yónnee ci juróom-ñaari gox waaw buñ seetloo itam daanaka fenn fu ne saxaabi yi ba fa nekkoon nam doon jànge rek la waa gox boobu jànge mooy seetloo noonu lay xaw a dem masalan Abu Amr xam nga ci waa Basra la xanaa nga xam ne waa Basra yëpp xiraa am ci lañ jànge xëy na noonu lañ ko jëlee ci saxaabi ñu jëlee ko ci yonent bi boo seetee Hamza ak Asim itam waa Kuufa lañ waaw kenn ku ne gox yooyu daal nga xam ne ci la jullit ñi nekkoon gox bu ci ne am na imaam ju fa nekkoon yoo xam ne fexe na ba am njàngin woo xam ne jëlee na ko ci ku jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di ko jàngee nit ñi di ko ci roy ku mel ne Kisaa yi mi waxoon ci waa Irak la bokk Ibnu Kasir moom waa Makka la Ibnu Amir ci waa Sham la Naafi moom waa Madina la mooy li ma wax léegi sëñ bi xëy na li ko booleeg Naafi qiraatu Naafi mën na cee bokk lim nekk di imaamu ahlil Madina Naafi moo ci jàkka yonent bi la daa jànge la daa jàngalee jàngal na imam Malik jàng na ci moom imam Malik daa wax ne qiraatu Naafi sunnatun loolu daa wax imam Ahmad ibn Hanbal itam nett nañ ci moom mu wax di mel noonu kon loolu mooy gàttaluk léegi nag ñooñu li tax jullit ñi maase nangu seenu njàngin mooy dafa am ay charte dafa am lu tax du ca génn ku jàng rek ne yonent bi ma ko wax dëgg ñu nangu déedéet ñoom seeni xiraa benn dafa dëppoog xattul mushaf al usmani man dafa dëppoog niñ bindee woon kaamil ba ci Seydina Ousmane ñaareel bi itam xiraa bi dafa am tawaatur waaw dafa am tawaatur itam waaw maanaam xiraa bi dafa am sanad ku ko jëlee mu jëlee ci ku jëlee ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu jëlee ci Seydina Jibril waaw dafa am sanad boo xam dafa am tawaatur te wér maanaam anam yi ñuy jàngewaat ci biir xiraa bi moom mën naa am dañu am tawaatur boobu waaye jëmmi xiraa bi moom day am tawaatur xam nga biir xam seen xiraatu naa fi ne gis nga ñaari riwaaya mi ngi ci riwaaya Wars ak riwaaya Qaalun ñun ñëpp la ñu jàng fii Wars nag moo gën a bari noonu waaye mu mel ne fii Mauritanie Qaalun nañ ko jàng maanaam ci biir kayfiyaat yi yu mel noonu maqaa yi si ne ci biir xiraa bi mën naa am ay yoo xam ne mën nañ ko bañ a nettali an tariqi tawaatur waaye nag jëmmi xiraa bi moom càllal la am gu dem nga ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam masalan
ba tey itam day dëppoog wax yi ni luxal arabi ndax ne du jiyoog luxal arabi loolu ba tey ci sart yi ñu ci teg la xaw mu nekk loo xam ne dëppoog mushaf bi mushaful usmaani am sanad boo xam ne dafay wér rawatina mu am tawatur rawatina itam mu dëppoog luxal arabi itam yooyu lañ jàppee xiraat yu wér yi beneen xiraa boo xam ni am na yeneen xiraat waaye yooyu xiraat charge lañ leen tudde ndax amuñu tawatur benn amuñu mën nañu bañ a dëppoog itam luxal arabiya mën nañu dëppoog itam léeg-léeg mushaf bi léeg-léeg nag ci biir mushaf bi niñ koy bindee xam nga kamil boo waxoon naa ne ci jamono yonent bi moom ba ñuy bind booba rëdd rek lañ daa def amul maska amul tomb amul yooyu yëpp amu ci woon ne maliki noonu xam nga maliki la ñuy jàng maliki yawmi diin waaye foofu ci bindinu xarab nangu na masalan maliki nga bind maliki rek jublu ci maliki ndax liif gu aj dañ koy li ñuy wax liif gu aj liif gi xam nga duñ ko bindaale moo tax ñenn ci ñoom jàng maliki noonu jàng maliki mo loolu lu wutal bu am solo maanaam baat bi benn la loolu moo tax moom mu ngi kon wax ne Qur'an bu ko tax qiraat yi mooy anam gi ñuy jànge baat bi anam gi ñuy jànge baat yi ñu ngokk moo tax nag waaye nag teewul am na nag yeneen i masalan te siraatul mustaqim léeg-léeg ñu bind ko siin waaye saat gi moo ci ëpp wala moo gën a maanaam mushafu Seydina Ousmane ba saat lañ ko bindoon gis nga noonu saat lañu jàng waaye am na ñoo xam siin lañ ko jàng muy dem yu mel noonu rek mooy wuute yi waaw bu ko defee nag ci anam gi mu wax ay riwaayaat yoo xam dafa wér am sanad bu wér te pour luxal arabiya am na ci nag yeneen ñetti riwaayaat yeneen ñetti qiraat yu am yu bokkut ak juróom-ñaar ya juróom-ñaar ñu gën a siiw am na yenn borom xam yoo xam ne ñoo xam ne yeneen ñett yi mënees na ko dugal ci biir yii nii ndax boo duggee ci biir riwaayaat yi am nañu ci dëppal moo tax duñ ko limaale ñoom waaye am na yeneen ñett yu ñuy wax boo leen muy fukk ñett yi mooy qiraatu Yazid ibn al-Qanqa mooy Abu Jaafar al-Madani ak qiraatu Yaqub ibnu Ishaq al-Hadrami ak qiraatu Xalaf ibnu Hisham waaw yooyu nag ñett yooyu bu àndeek juróom-ñaari njëkk yi moo doon fukk yoo xam ne anam googu rek lañ jàng alquran anam googu jàng nag baax na ndax ni nga jàng yonente bi daana ko jàng yonente bi moo ko doon jàng ci anam yu bari ni ma leen ko waxee woon keroog waaw nekk li war na ne Seydina Omar bi mu fekkee sëñ boobu muy julli jàng ci surtout Furqaan mu jàng ko ci anam wala ganeen goo xam ne bokkut ak gam ko déggoon ci yonente bi mu pañe ko yóbbu ci yonente bi ne ko waxal mu wax ne Seydina Omar waxal mu wax mu ne ko maanaam bi mu ko laajee ñu ne yéen ñaar ñëpp na ngeen wax baax na kenn ku ne ni ko jàngee noonu la ko yàlla wàcce mooy kon xiraat yi loolu nag dañ ko def ngir yombalal nit ñi waxoon naa ne arab yi am na ci ñoo xam ne masalan yaa yoo xam dañ ko def sàdda ci kaw wala ayin jiitu ko yooyu loolu mënuñu ko wax jiim lañ koy liire xam na giir yoo xam ne masalan ni Quraysh daa waxee duñu waxe noonu léegi nag buñ leen ko jàngee kenn ku ne ñu jàng ko ci anam ga nga ko déggee fii ci wolof rek lu dem wolof yi Bawal Kajoor Njàmbur yëpp am léegi la xaw a tane ni waaye wuute woon na ba ci Saalum ak Jolof ak Fuuta yooyu seen wolof dafa wuute woon kon loolu mooy gàttalu xiraat yi am na ay xiraat yoo xam ni xiraat charge la yoo xam ne kenn du ko jànge booy julli boo ko jànge sax sa julli du wér xiraat yooyu nanguñ ko benn sanad amul tawatur wala boog am na yeneen sikk yoo xam ne moom lu moo tax yooyu nag bu fekkee am na xukm fiqhi mënees na ko jële waaye dañ ko jël comme xadis rek wala am na yoo xam ne ay ahkaam yoo xam ne ay atte yoo xam ne ci yooyu dañ ko jële waaye dañ ko jël comme xadis rek léegi nag ñu ñëw ci wax ne alquran xam naa loolu dañ ko jeexale waaye nag lu gudd la mooy alquran yéeme gi mu yéeme alquran moom mooy téere bi gën a yéeme ci kaw suuf moom waaw anam gi muy waxe ak gi muy ràbbale ay waxam amul beneen téere bu ni mel téere bu yéeme la te kawe loolu ki ko mën a xam mooy ki dégg làkk wi fi ne dee rek am na ko doon laaj boo xamul sëñ Njaay xamul laaj aaya boo xam ne wax ne ki mu wax ne moo ko wax ab journaliste la xam nga ki nga xam ne moom tubaab la doon jàng kooku mënta dégg diine ji daal déggin woo xam ne
fu leer lay doon xaw ba ay boo ne Cheikh Abdourahmane nangam la ci wax loolu moom ñëpp bàyyi la waaye boo ne ab journaliste xam journaliste fu wutul leen loolu jàng ba alxuraan kenn du ko liir nii rek ci ay tradition yooyu dégg ko la alxuraan boo déggee làkk bi te dégg làkk bi yombut man dañuy wax oustaz nangam lay jàngale te làkki arab waaye taxul nga dégg arab loolu bare bare na làkk bi dafa am cafka loo xam ne boo ko déggee ci ngay mos nag neex it alxuraan waaw alxuraan lu yéemu la seetloo mooy li gën a yéem arab yi maanaam fi ne kilifa yu màkk waaw màkk dëkk ba kilifa yu gën a mag guddi dañ daañ bay ba guddi mu yar leen génn seen kër ci guddi ki dem ba ci néeg yonante bi di làqatu di déglu alxuraan ji muy jàng bu nee ba fajar dañ fa ne ba fajar nag buñ gisantee ci leer gi kenn ku ne ne lii kat sëñ bi li mu def kat baaxul ndax dinaa noo ngi aaye nit ñi ñu topp leen ñu nekk fa déglu léegi bu ko kenn defati waaye bu ci ëllëg sa kenn ku ne mënatu koo mu del si waat dégluwaat bu fajaree ñu gisante ne lii kat buñ ko defat lii moom waaye ci bañ ko def nañ ko ñetti yoon ci ëllëg sa itam kenn ku ne rocc ko waat del si waat day déglu ñu déglu ba fajaree ñu gisante ne lii daal nanu fi nan joxante kenn ku ne daal na dogu ci ne moom dootu ñëwati neexi bi moo leen yemoon gis nañ ku mel ne Utbatu ibnu Rabia keroog bi mu ñëwee di wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waa ànd ak waa Quraysh di ko gaaral ne ko dañ laa bëgg a jox nguur su fekkee nguur nga bëgg fekkee alal nga bëgg ñu dajaleel la alal ci bari te nga bàyyi sunu yàlla yi nga xam ne moom ngay sikkal ka wax bi mu ñëwee yonente bi tontu ko lu may da ko jàngale ay alquran ay yi mu ko jàngal moo ko dafa mujj maanaam même ba mu jógee ci jotaay ba bu ñëwee musrikoon yëpp dañ ne ko yow de kanam nga demoon ak gi nga dikkee bokkul dafa ñëw tay sottu ko ndax wax ji dugg na ko yonente bi tontu ko lu may dafa jëkkee ko ne xaamim tanzilu min arrahmani arrahim kitaabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan li qawmin ya'lamuna bashiran wa nadhira fa a'rada aktharuhum fa hum la yasma'un wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqr wa min baynina wa baynika hijab fa'mal innana 'amilun qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa waylun lil mushrikina waaye Utba wax na ne sax bi yonent bi daata jeexal ay yi dafa jël ne ba ca kanam tam li mel lu tëkku yéefar yi Utba daa jël loxoom teg ko ci gémmiñu yonent bi ne ko bul àggale kon alxuraan mooy wax ji gën a yéeme ci kaw suuf ñaari bi tam bokk na ci li ay xasaayis la xasaayis alxuraan maanaam luñ la laaj alxuraan li mu ràññee koo nga xam ne moom la wute ci jëkk mooy yéemu gi mu yéemu ci niñ ko ràbb rek niñ ko waxee wax joo xam ne tey benn làkk bi mu wàcc xamoon nañ way arab yi ñu dàq wax ci kaw suuf ñoom làkk bi sax fi ne moo ëpp ci li yeneen làkk yi ne anglais bari na man dama xool fu ma ko mos a gisee dama ci mënta doog est-ce que du ñeenti junni baat français di moom ëpp ko juróom-ñetti junni wala la yooyu loolu mënuma ci doog am na fu ma ko mos a liir waaye arab moom gën jaa néew mat na ñeent fukki junni baat masalan maanaam lekk yi moo leen ëpp ay baat ne tey jaasi am na juróomi téeméeri tur masalan ci arab yu bokkul waaw maanaam benn baat da ciy ne ay maanaa yu bare waaye nag maanaam mu ne nag du bokk sama am loolu lañu wate léegi nag moom dafa ñëw ci làkk woo xam ni lañ xamoon mooy ay wayat yëpp xamoon nañ way xamoon nañ li ñuy wax nasar waaye moom du way du nasar nasar dafa am ay sajon ak irsal luñ ci yooyu yëpp nag du alxuraan du yooyu yëpp loolu mooy yéeme mooy ñëw na wàcc ci làkk di wax yoo xam ne ni ma ko waxoon keroog maanaam yéen xaraf yi ngeen di jël ba tëgg ci ay jumla moom la yàlla jël wax ci wax yoo xam ne yéen moom leen ko du yéem a yéem kon loolu ci xasaay si alxuraan la bokk ci ràññeeku li ko ràññeetle ak yeneen téere yi ci la bokk na ci li ko ràññeetle yeneen téere yi tam mooy téere la boo xam ne wax ji du cee génne fii lay mel ni kawe fee mu xaw faaw suufee déet alxuraan jëpp a maase di jenn wax yoo xam ne noonu la mel foo cuqat rek da nga yaakaar ne foofu rek
te foofu loolu nag bala nga ko xam faaw nga xam li ñuy wax al balaaxa al arabi badiix yu def noonu yooyu def lu ci ne dañ ci taxaw insha allahu taala bu fekkee ne ba tey alxuraan bokk na ci li gën a yéemu mooy léeg-léeg jenn wax benn aaya loolu ci li gën a ràññee ko ci la bokk mooy benn aaya da ci mën a wax ak mbooloo mi yëpp nga xam ne kenn ku ne ci noonu li ngay dégg du bokk du yem ci loolu même noonu buñ fi jógee jamono ji bu ñu tegee ñaari téeméeraat ñooy ñëwaat lañ ciy dégg du bokk noonu lañ ciy dégg lu yem ci misaal lañ ciy wax misaal lu mel ne li suñ borom wax ne tabaraka alladi jaala fi samaai burujan wa jaala fiha sirajan wa qamaran munira wa jaala fiha sirajan wa qamaran munira nga xam ne wax asamaan si ak ni ko yàlla tërale ak weer wi fi def ak jant bi loolu ki nga xam ne ab arab la nga xam ne xamul détails yi xawaayid yi ngay noonu kooku lam ciy déggee am na lu mu ciy dégg loo xam ne bokkut ak ki dégg làkk wi te xóot ci ab dégg bokkut ak itam ki nga xam ne moom wàllu fëlëg ak physique loolu day kiyam day domaine am lam ciy dégg kenn bokku si moom ci misaal arab bi nga xam ne moom déggu simple la wala noonu ñi nga xam ne tey arab yi ñu ngi koy jàng waaye ayaguñ ci da ngay dégg ne fii yàlla dafay bëgg wax ne jant bi ak weer bi ku ci ne daa am leeru boppam wa jaala fiha sirajan wa qamaran muniran dafa wax ne jant bi ak leer ak weer bi ku ci ne ak leer da cee bàyyi ko rek jëm ci suuf kenn ku ne maanaam déggu simple bi loolu rek la te loolu moom mën na ko jëlee dégg bu wër mooy li nga ci njëkk a dégg waaye ki xuut ci lugal arabiya nga xam ne da ko dégg xereñe làkk wi waaw xam nga lugal arabiya dañ ci spécialisé am na ñoo xam ne buñ demee di jàng li ñu jàng lépp weesuwul làkk bi kulliyatu al lugal arabiya ak adab yu demee noonu al adab al arabi fi ne ki ci xuut ci làkk bi mën na cee dégg meneen dégg mooy siraaj buñ ko waxee ci arab mooy leer goo xam ne daa bàyyi ko ci lu amu tàngoor bokkut ak xamar mooy leer goo xam ne fa mu ne aw tàngoor nekk fa loolu xam nga jant bi moom kuréel la naari yi rek boo xam ne sawara la boo xam ne day tàkk leer ga ci bàyyi ko nag leer la nun dañuy leeral waaye nag ci sawara la bàyyi ko siraaj loolu day tekk xamar itam di tekk leer goo xam ne aw tàngoor bàyyi ko ci tàngoor munir inaar munir bi mu wax moo lay xamal ne bàyyi ko ci tàngoor kenn du wax xabasu munir xabas maanaam sawara woo xam ne day inaar kenn du ko wax munir xamar buñ ko waxee mooy leer goo xamaru munir inaara buñ ko waxee rek mooy leer goo xam ne ak aw tàngoor nekku ci siraaj nag mooy loo xam ne aw tàngoor rek ne loolu kon mooy ki nga xam ne xóot na ci làkk yi mooy mën a xàmmee loolu baat yi tamit dégg waaye masalan ki nga xam ne dafa spécialisé ci wàllu fëlëg ci boppam wàllu physique ñu wax physique ak mbiru espace beeg galaxie yeeg ni mu tuddee yooyu noonu kooku mën na ci rek beneen déggin te mooy da ciy dégg ne jëmmi weer wi bërëb la boo xam ni bu lëndëm la te leer gi bëlewut ci moom weer wi ci leeru jant bi nun la ñuy joxe leeru jant bi mooy tàppe ci moom du tàppewaat ci noonu seet gu ne bu wax maanaam leer gi bàyyi ko wut ci moom leeru jant bi mooy tàppe ci moom tàppewaat ci noonu seet gu ne wax loolu ki nga xam ne mooy mu kon dafa nekk xam-xamam wala domaine am dafa nekk ci wàllu espace bi yu demee noonu ak physique kooku mën na ci dégg kon déggin wu gën a xóot te mooy ne weer wi maanaam jëmm la joo xam ne ju lëndëm la waaye leer ga cay bàyyi ko du ceegee ne ak leeram la feneen la jóge loolu mën nga dee nag xamal mu niir dégg nga jant bi nag moom leer ga dafa bàyyi ko ci moom siraaj loolu nga ci déggee xam nga weer bi moom day wër suuf si bu doxee suñu digg ak jant bi mooy muurum jant mel tey ab boo jëloon
aw doj teg ko nii sa bët bi nii xam nga dalay nëbb leer gi yëpp noonu la ñuy nëbb leer jant bi mu doxee suñu digg jant bi bu fekkee suuf si moo dox diggam ak jant bi moom mu doon muurum weer maanaam weer wi leer gi bàyyi ko ca jant ba bu demul ci moom rek nga xam ne suuf si làq na ko rek fi ne mu doon muurum weer seet gu na bu baax loolu nag ci alxuraan rek daal maanaam wax joo xam ni kenn ku ne da ci mën a dégg te jamonoy saxaaba yi lañ ci daa déggee boobu nga xam ne wàllu xam-xam ak siwut fii léegi liñ ciy dégg fi ne wa taral jibaala tahsabuhaa jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab loolu saxaab bi daal dañ ko jàng ak taabi wax ni waaye fi ne nii liñ ci déggee li nga xam ne jamono dem na ba xam-xam saxal ni suuf si néewul dégg day wër waaw di dox boo xam ni moo jur li ñuy wax guddeeg bëccëg yeeg 24 heures yi loolu mosul ñoom dégguñ ko ci waaye nun jamono ji ñoo ko déggee mais ñi ñëwaat suñu ginnaaw bi mën nañ cee dégg yeneen dégg loolu ci alxuraan rek da am loolu mënoon nañ ko wax ci yeneen i aay yu bare bare waaye di jël waxtu lu mel ne wal arda baada dalika daxaaha axraja minha maaha wa maraaha daxaaha dax yu day firi ñaar day firi lu ne dégg talalu day firi itam lu wëndeelu kupp ndalu nekkee bul waaw ñaar yëpp lay tekki ki nga xam ne ab arab yi la arab bi sàmmum arab ba ci àll ba bu ñu ko waxee ay ba mën naa dégg ne moom suuf si nii ñu fi nekkee ne dégg nga xam ne yëguñu benn yëngatu loolu la ci dégg waaye ki nga xam ne borom xam-xam bu yaatu bu gëstu wala mu spécialisé ci wàllu fëlëg yi dem noonu kooku mën na cee dégg itam ne suuf si dafa mel ne bul dafa kupp ndalu mën na cee dégg loolu te arab yi ñaar yëpp dañ ko wax am na woykot arab boo wax ne in ansalam ansa xabaza marartu bihi yadxu raqaqata waska lamxi bilbashari ma bayna ru'yatiha fi kaffatin kuratun wa bayna ru'yatiha qawraa kalqamari illa bi miqdaari ma tandaaxu daairatan fi safhati lmaai yulqi fihi bilxajari nga xam ne foofu waaye day gis ñaari maanaa yëpp fay na ci kon arab ñaari bi ak yeneen lu mel ne wal xayla wal bigaala suñu borom bi mu wax warukaay yi wal xayla wal bigaala wal xamira li tarkabuha yooyu dama la ko bindal ngir ngeen di ko war waaye da caa teg ne wa yaxluqu ma la taalamuuna mooy dinaa sàkk loo xam ne xamu leen ko xam nga loolu jamono saxaaba yi ñoom aaye boobu mën nañ ko firee yeneen waaye fi ne nun suñu jamono yi ci warukaay yi mu am ne yeneen warukaay yu xew yoo xam ne bokkut ak yooyu nga xam ne moom ay bi moom boo ko dugalee foofu doo juum moom dina ay warukaay lay wax ne yii warukaay maa leen ko indil naa leen ay fas ngeen koy war ak ay bax la ay mbaam yëpp mën ngeen leen di war ak yeneen nag yoo xam ne moom dinaa ko sàkk te xamagu leen ko xam nga loolu bu dee suñ jamono ji nun dañ ci am déggu leer ci ay oto avion ak yeneen yoo xam ne dikkagut ñii ñëwaat suñ ginnaaw dañ ci déggaat yeneen seet mu ne waaw maanaam téere boo xam ni wax ji kenn ku ne mën nga cee dégg sa déggu bopp maanaam moo xam day leer te wér loolu yombut loolu amul feneen sax nag ci alxuraan rek nga fi te téere bi yëpp ñii la demee ak yeneen yoo xam ne mënoon nañ ci wax lu gën a bari man dinaa wax ne alquranul karim sax damaa gis si yenn ti borom xam-xam ku mel ne Cheikh al Bouti moom mazharul jalaal la koy tudde mazharu jalaali rububiyya la koy tudde maanaam alxuraan ni muy waxee doomu aadama du waxi doomu aadama maanaam boo koy jàng ni te xam wax ji rek da nga xam ne lii du waxi doomu aadama maanaam doomu aadama dëgër na fit léeg-léeg mu woote lu bëri bëri comme Firawna xam nga woote na ne man maa yàlla ana rabbukum al aala maa yàlla maay seen yàlla ji gën a kawe amu leen beneen yàlla bu mooy man waaye bu waxee ci biir wax ji xam nga nit ki buy wax maanaam ak dundam da ciy feeñ culture am da ciy feeñ jamono ji ko tënk da ciy feeñ suuf si mu ne da ciy feeñ Firawna bi muy wax dafa wax ne wa qaala Firawna yaa ayyuha almalau maa alimtu lakum min ilahin gayri yéen gaa ñi kat xam leen ne man benn yàlla rek laa xam nu ngeen am ko muy man rek maa fi yàlla joo xam ne maanaam yàlla daal amu leen ci beneen man la waaye dajaa teg ne fa awqid li ya haamaanu ala tiini faj'al li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu min alkaadibin moom nee na mooy yàlla nga xam ne te yàlla mooy koo xam ne moom lu
ko neex def te tëlewul dara waaye mi ngi sàkku ci Haamaan ne ko defaral ma tabaxal ma ci ban bi tabaxal ma ci ban bi loo xam naa ci yéeg moo yéegee ba ci asamaan si mooy yërnu foofu xëy na dinaa seen yàlla yi Moussa ci xam moom kon maanaam moom ci wax yi lay gis kii suuf tënk na ko suuf si tënk na ko maanaam mënta yéeg moom kese moom faw mu tabaxlu aw xitti yaa Haamaan ala fajal li sarxan maanaam moom mënu koo defaral boobu waaw dañ ko koy defaral sax waaw gaa yi ko wër ñoo koy defaral ah te waxu sax ne danaa mën a gis yàlla ji la'alli attali'u ila ilahi Musa maanaam bu ko dee ba yéeg ci asamaan sax xëy na ma mën a seen yàlla yi Musa ji wa inni la azunnahu minal kaadibin xam nga moom mooy kaadib bi maanaam waxin woo dafa bëri da ngay gis bi muy wax am na feneen fu mu wax maa ngi ko doon junj keroog am na feneen fu mu wax da wax ne yaa qawmi wa naada firawnu fi qawmi yaa qawmi alaysa li mulku misra maanaam ni mu nekk yàlla darajaam ci kaw yooyu yëpp la fa mu leen ko ne ma alaysa li mulku misra maanaam misra gépp xanaa du maa ko yilif ngeen war a xam ne kon man maa yàlla maanaam moom jàpp na ne ku jiite lu toll ni misra te misra boobu loolu daa rëy jàpp na ne ku ko jiite moom kenn wutu sikk sàkk ne yow yaa yàlla wa hadihi lanhaaru tajri min taxtiya afala tubsirun amana xayru min hada alladi huwa mahin wala yakaadu yubin falawla ulqiya alayhi asawiratu min dahab maanaam moom takkaay yi mu yor or bi mu yor yooyu yëpp maanaam loolu da nga ci digg ne jëmmi doomu aadama buy wax day neex xam ne ci bind rek booy liir ni nit ki mënta copier keneen buy wax it faaw nga xam maanaam nit ki dañ wala fii sax dañuy wax ne ku wax feeñ boo waxee des na xam yow yaay kan fan la sa xam-xam toll fan la sa yewute toll fan la say man-man toll sax mën na ko ci xamaale waaw ak lan nga jàngat yooyu yëpp mën nañ ko xam moo tax alxuraan nag waxin bi dafa am jalaal rububiyya bu ci ne boo xam ne bu waxee da ngay yëg ne kii du waxi nit waxut lii masa ne mën na ci misaal ay yennati aaya ñu gis mu wax ne fa wa rabbika la naxsurannahum maanaam waxin yooyu damaa dem mënta dëgër fit bay wax xeeti waxin yi fa wa rabbika la naxsurannahum wa shayatina thumma la nuxtirannahum xawla jahannama jusiya thumma la nanzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani utiya thumma la nahnu a'lamu billadhina hum awliya biha suliya wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya ay bi tamit noonu lañ ko jàng ci Hafs wala wars bi yaakaar naa fa wa rabbika la naxsurannahum wash-shayatina thumma la nuxdirannahum xawla jahannama jusiya thumma la nanzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani utiya thumma la nahnu a'lamu billadhina hum awliya biha suliya wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya maanaam waxin woowu du lu su mën a tekki dëgg rek waaye doomu aadama du waxe noonu ne yéen ñëpp dinaa leen dajale bis da ngeen dee yéen ñëpp ñëw fi man ma dajale leen sama kanam yéen ak ni jinne yeeg seetaan yëpp xam nga léeg-léeg nit day ragal ay jinne nga xam ne moom buy wax da leen di bàyyi xel waaye ne yéen ñëpp dinaa leen dajale ñi ci tooñ ak ñëpp dinaa leen dugal ci biir jahannam mboolem nag gaa yu ne giir gu ci ne ña ci gën a doy waar gën ci ab daw ñëpp naa leen jàpp ñoom ñëpp bis waaw ñu nga ko waxin yu demee noonu nga xam ne moom waxin day dogu nga xam ne kii wax da nga xam ne kii ku tiim lépp la parce que dañuy gis léeg-léeg mu wax ne innani ana allah la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimi salata li dikri inna saata atiyatun nakadu ukhfiha litujzi kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha man la yuminu biha wattaba'a hawahu fatarda wax yi ni deme noonu loolu damaa def ñi mu ko wax daal
wala bu ko doon wax doomu aadama gi dana ci feeñ ak lu mel ne wa in kaadu la yaftinunaka an alladi awxayna ilayka li taftariya alayna gayrahu wa idan lattaxaduuka xalila walawla an sabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idan la adaqnaaka di'fa alxayaati wa di'fa almamaati summa la tajidu laka alayna nasira wa in kaadu la yastafizunaka min alardi liyuxrijuuka minha wa idan la yalbasuuna xalfaka illa qalila sunnata man qad arsalna min qablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina tahwila waxin demen ak man inna nahnu nuxyi wa numiitu wa ilayna almasir maay rey maay dundal ñëpp ci man la ñuy mujj yawma tashaqqaqu al-ardu anhum siraan dalika xasrun alayna yasir nahnu a'lamu bima yaquluna wa ma anta alayhim bi jabbir fa dakkir bil qur'ani man yaxaafu wa'id nga xam ne léeg-léeg ay boo njëkk a wax nga xam ne léeg jëmm yonent bi sax da ko ci boole rek yonent bi def dara mu def ko lu nuru yedd xamal ko ne ko loolu nga def du noonu waaw léeg-léeg itam mu wax loo xam daa ñëwagut moom nga xam ne moom kenn xamul kañ la ñëw mu ne dana ñëw te nag bu ñëwee noonu nam ko waxoon noonu alif laam miim gulibati ruumu fii adnaa al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuuna maanaam booba romain yi dañoo xeex perse yi gañe leen waa Makka di wax yéefari Makka yi ñoom ginnaaw dañu doon jaamu xelam te perse yi dañuy jaamu xelam ñuy jàppale perse yi wax jullit ñi ne leen ginnaaw yéen yàlla ji da ngeen di wéetal yàlla te yàlla gis nga ñi wéetal yàlla muy romain yi gis nga gañe nañ leen tàmbali leen reetaan suñ borom wàcce aaya bi islami gulibati ruumu fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuuna fii bid'i sinin wax ne balaa yàgg fii ak ay at yu néew romain yi dinañ gañewaat te jamono yi mu ko wax romain yi booba jëkkuñu booba nangu nañ seen réew yëpp ba mu des capital bi te capital booba dëgërul maanaam booba wax jooju kenn mënu ko def Seydina Abubakar moom sax teg na ci rihaan maanaam wax moo yéefari am na yéefari yoo xam dañ ne ko léegi nañ ci teg Seydina Abubakar teg ñu teg Seydina Abubakar def ko juróom-benn at waaye bu ñu nee ba am juróom-benn at xam nga xew taxul perse yi gañe yéefar ba jël lim tegoon a Seydina Abubakar ba mu ñëwee wax ko Seydina Muhammad dana ko boo tegaatoon yeneen ñaari at rek yaa ko gañe waaye na mu ko waxee juróom-ñeenti at lañ ci teg ñu xeex romain yi gañe leen gañe bu wér nangu mboolem yoraat li ñu leen jëloon ci seen suuf lépp ñu jëlaat ko ba gañe perse yi gañe gu métti ne ko alxuraan waxoon waaw loolu lu yéemu na loolu sax yéemu na waaye fi ne li ci gën a yéemu mooy fii àddina larde bërëb bi ñu doon xeexee mooy xawdu baxril mayit wax na ne mooy fi gën a xuree ci suuf moo gën a xuree ci suuf loolu ñuy jàng ay mu géologie moom loolu biñ ko feeñalee yàggut andef nañ bu gisee bërëb ba ñu doon xeexee moo gën a suufee mu gën a xure ci kaw suuf adduna si foofu ci gën a xure alko aay bi junjaale na ko fii àddina larde gulibati ruum fii àddina larde mooy xawdu baxril mayit foofu lañ na ko loolu fi ne leen ku mel ne waxoon naa yaakaar am na yu ma si waxoon keroog ku mel ne Seydina ku mel ne bàyyi yonente bu ndaw masalam Abu Lahab suñu borom tëkku na ko xamal ne moom kii sawara la jëm te boobu mi ngi dund nekkaat fi di dox ay soxlaam te ngir bëgg a weddi yonente bi mënoon naa xëy suba rek tuub bu ko tuuboon rek alxuraan dañ te tuubul sayasla naaran zaata lahab ak ku mel ne Waliid ibnul Muxiira suñu borom wax ne sa uslihi saqar wa ma adraka ma saqar te teewul ni nga ko waxee ñoom ñëpp kenn tuubu ci seen alxuraan lu yéemu la maanaam nit doomu aadama am na fit léeg-léeg mën na sax woote ne sax mooy yàlla waaye bu waxee ak doomu aadama da ci feeñ alxuraan nag ni muy waxee dara lu laal ci doomu aadama du ci feeñ man ne li mu wax ne nabbi ibadiya anniya ana alghafuru rahim wa anna adabi huwa al-azabul alim waxin yooyu boo ko déggee da nga xam ne lii du waxi doomu aadama lu mel ne wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yabudun ak lu mel ne kullu nafsin daiqatul mawti wa nabluukum bi charri wal xayr waxi ñu demee noonu loolu fitna su waxin yooyu du waxi ni doomu aadama buy wax environnement bi mu dëkk da ci feeñ tënku gi mu tënku ci temps ak ci suuf seeg espace bi yooyu da ci feeñ culture am bu limité wu itam da ci feeñ
xam-xamam bu doye di ak bu néew da ci feeñ yëpp da ci feeñ am na yoo xam ne ñi mu ko wax yoo xam de maanaam fi ne yow loo woote ne ñi nga xam ñoo fi dàq doogu itam dañ koy xaw a lëm ci biir ñoo xam daal kii daal naa yaakaar ci ne am na loo xam ne bu ko defut mooy gañe nga xam ne bu gañewul ñu ne la ma ko waxoon la def dañ koy lëm ay wax nangam mooy am ci anam gu leer nañ anam gi amee woon noonu toujours loolu demee noonu loolu xam nga mu yëngut alxuraan nag noonu la demee bëggoon na maa nu gën a jàll waaye mel na ne jël naa waxtu wi mën na noo xaw a taxaw foofu ba bay weesu xam naa nag leen am na ci mooy yii nii am na solo mooy yi nga xam ne mooy tegtale yéeme ak alxuraan bëggoon naa ci jël gën jaa néew lu xaw a jege fukki ijaaz ak ñeent wala juróom-ñett wala juróom-ñaar ndax ijaaz yi dafa bëri maanaam domaine yi nga xam ne alxuraan da caa yéeme lu mel ne ijaazul badii ilmu badii ak ijaazul lugawi ijaazul bayaani ijaazul musiqi moom ijaazul qasasi ba tey lu mel ne ijaaz al rasmi al xifdi ka tilaawi machii al xaybi al adadi ak ijaazul ruuxi lu ñu tudde al ijaazul ruuxi ak ijaazul ijtimaai tasriici ak jinaayi ak taarixi ak ilmi ijaazul ilmi yëpp ay xeeti ijaaz yoo xam ne benn bokk ci sa morom nga xam ne lu ci ne alxuraan da caa lottal nit ñi nga xam ne fànn la goo xam ne maanaam mboolem ñi nga xam ne fànn googu rek lañ xam sax ñoo ci gën a yem ci alxuraan ak na ci alxuraan waxe loolu lépp nag day firndeel la suñu borom waxoon ne sanurihim ayatina fi l-afaaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid léegi nag yii yëpp nag buñ ko bëggee jël moom dañu defaat ay yeneen i jotaay xam naa ko toppee moom téere bi du gaaw a jeex téere bi moom noonu dañ koy gaawal sax ndax ñu mën koo jeexal waaye dem ci yeneen waaye téere bi xam naa moo tudd moo ko dana xaj ci dund géem déet waaye mën nañu def ndànk rek luñu am nu jàpp ci yàlla def na toog sax yaakaar naa jotaay biñ ko tàmbalee léegi mat na kon ëpp na juróomi at moom mat na ko jëm kaw waaye téere bi mënut a jeex xaj sax defa ko waaye nit baax na ndax luñ ci mën a kii itam jàpp ko te mbir yi itam yiñ ci wax nii ci bari yu façontikoo la yoo xam ne maanaam boo doon liir nii mën nga yeex àgg ci yooyu ndax ñoo ngi ñaan yàlla nangu ko te ñu def ndànk saa yu jeexal baax na bu ñu yeexut it foofu yëpp ñoo xam ne foofu la ko yàlla def mën nañoo taxaw noonu bu amee benn laaj wala ñaar ñu kii ci bismillah daa Utba du ab julit deetuwul Utba moom moo maanaam moo faatu ca xare Badar mais ñu njëkk a léwtoo moom moo ca faatu moom Utba moom moo léwtoog xam nga ñett maanaam xare Badar yéefar yi dañoo sàkku ñett ñoo xam ne dañuy ñëw léwtoog ñoom xeex ak ñoom Utba nag ak menn mbokkam ma faat nu mu tudd yaakaar naa Utayba la Utba ko Utayba ñaar yooyu waaw ibna Abi Rabia ñoom ñaar ñoo génn biñ génne Seydina Ali lañ génn ak Seydina Hamza yaakaar naa wala waaw ñooñu nag biñ génne ñoo léwtoog ñoom foofu la faatoo waaye moom jot a tuub waaw yow mu ba def la faat moom Shayba mooy mbokk moom waaw ak doomam ji ñuy wax Walid moom moo ko ñoom ñett bokk ñoom ñett ñoo génn dañoo bëgg ñu léewtoog ñoom daa mel ñetti ansaar sax ñoo njëkk a génn si ñoom ñooy leen nag ñun suñuy mbokk lañ bëgg a xeexal Seydina Muhammad doo ko génne Ubayda ibnu al-Xaaris ak Seydina Hamza ak Seydina Ali ibnu Abi Talib ñoom ñett ñi ñu faat leen faat ci bu gaaw ba ñu léewtoo ñu faat leen faat bu gaaw waaw mu ngokk moom jot a tuub wax dëgg la jot a tuub moo tudd waaw loolu bii di ñëw bu soobee dégg nga soo wàcc
waaw sababu nusul bii di ñëw bu soobee yàlla dañ koy tontu incha allah bisimilah. leneen lakk ci anam nga ni tarjama wala tarjama déedéet alxuraan moom kenn du ko soppi moom alxuraan moom tarjama soo fi ne am na borom xam yu ko xaraamal yu ko aaye daal ndax te ñoom de loolu moom loolu sax lay doon rek lay dem noonu wala tarjama wala tafsir am na tafsir wolof am tafsir français am tafsir anglais am tafsir iran am indien yooyu yëpp def nañ ko seen làkk tafsir nga xam ne tafsir bi dañuy indi aaya bi indiwaat tekki bi waaye alxuraan ñoom nga wax ko ci beneen làkk xanaa loolu de kenn lañ mës a gis ko def muy Ataturk ki ñuy wax Kamal Ataturk daal moom ab kii Allemagne doon woote mooy turc moo nekk turki moom waxoon na ne jàkk yi sax bu ñu noot nañ ko def ci làkku turc nga xam ne dañu soppoon lépp arab bi yëpp dañ ko dindoon waaye loolu moom du lu am maanaam loolu lépp loolu moom ay caaxaan la daal ay caaxaan xam daa am yoo xam ne ci arab rek dañ ko def boo jëli li ngay jàng ci arab rek nga ko def boo jàngee leen jàngoo xam nga tarjama mënta indi sax jëmmi baat bi dëgg mën la indi tuuti ci maanaam waaye du leer doo ci xamaale itam yéemu gi alxuraan yéeme masalan xëy na nag ñooñu ko wax dama xam xëy na mën naa am ñoom sax la ñuy def wala ñuy jàng leneen ndax am na ñoo xam ne xam-xam yi jàng ci xam-xam diine yëpp seen làkk lañ ko jàngee loolu lu mën a nekk la waaye jëmmi alxuraan moom nga bëgg koo mokkal tax nga teg ko ci beneen làkk di tari moom loolu moom mooy kat da ngay sonal sa bopp waaye alxuraan moom ngir mu nekk alxuraan moom da nga koy bàyyi ci làkk yi mu ne rek ak baat yi mu nekk nga xam ne moo wàcc woon ci Seydina Muhammad ba léegi si loolu laa jàpp Bilaal ibn Abdullah Bilaal de man Bilaal rek laa ci xam Bilaal rek laa ci xam mën naa nekk de xëy na ko dem ci siiraam di nga ci kii Bilaal xam nga moom fii ñi nodd sax Bilaal lañ leen di wax fii ñi nodd xam nga Bilaal lañ leen di wax Bilaal moom moo turam moom bisimilah nodd moom am na xisa boo xam ne kana mooy kenn ci jullit ñi moo ko gént ñëw wax ko yonente bi fekk Seydina Omar it moom it gént na même gént gi fekk boobu xam nga dañoo bëggoon a wut nu ñu nodde ñi xalaat ni ko chrétiens yi defee mooy fëgg ay yet ñu xalaat nañ xalaat yu bare bare waaye kenn ci jullit ñi tur bi day fàtte moo gént ñu sakoon baat yi ñuy nodde mooy ñaar ñi daan nodd sax kenn Bilaal ñu doon nodd am na ñeneen ñu daan nodd Seydina Omar itam moom it dafa gént même gént gi loolu moo indi nodd waaw ku ci ne biñ ko nettalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi neen mi ngoog loolu même baati nodd yi ñu saleen ko waaw mi ngoog macha allah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillah ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi